ñoo ngi leen di dalal seen chaîne YouTube Mass Agri di waxtaan ak yéen ci jataay yu xam-xam bi tudd yeete. ñoo ngi ànd seen émission bi ak Astol bi nga xam ni mooy seen partenaire leader bi indi engrais yeeg engrais granulé engrais foliaire yu baax yi ci réew mi. maa ngi tudd Mohamed Seck nekk ingénieur agronome di liggéey fii ci entreprise bu tudd Mass Agri. tey nag indil nañ leen benn xeetu nattuwaay buy dox diggante ñaari ferñeent yu nu miin, benn bi di carbone beneen bi azote. xam ngeen ni lépp luy dox ci kaw suuf te di fi dund dem na ferñeent boobu di carbone ndax moo koy doxal. beneen bi nag di azote min ngeen ko loolu ci engrais boobu ñu naan urée, ñu ngi koy am ci ngelaw gi di ko fekk ci suuf si di ko fekk ci engrais yi tamit. tey ñu war a waxtaanee rapport carbone azote, maanaam ci limu azote ñaata yoon lañ ci mën a génnee limu carbone. lim boobu limu carbone bi ci azote bi bu ci ëpp sa moroom rek am na njeexital ci suuf si nga xam ne moom la ñuy bay ñun. gis nañu ni ñeenti gramme azote boo indi dina jëriñ ngir tas 100 gramme carbone, téeméeri gramme carbone ji nga xam ni ci biir tos bi la ko fekk. xam limu ñaari ferñeent yooyu dina nu jëriñ ngir ñu xam sunu bëgg nu nu war a def pour mu diggu dóomu, wante tamit xam ëllëgu tos gi ci suuf si nan lay demee. mën nañ dégg foofu ni lim gi dina nu xamal ndegam tos gi ci suuf si dina tas boo xam ne gaaw na wala bu yéex la, te tas googu mooy faral di joxe yeneen xeeti ferñeent yi ci suuf si. boo ko defee lim googu suñ ko xaymaa mu tuuti, maanaam lim gi àggul 15, loolu daf nuy xamal ni azote bi bari na lool ci suuf si. wala boog ñu ni limu carbone bi néew na loolu soo ko méngalee limu azote bi ne ci suuf si. ñu gis foofu ni jalaal yi wala jaanu suuf yi ñoom dinañu tas tos gi ci lu gaaw. lim gi suñ ko xaymaa gis ni rapport C sur N moo ëpp 25, maanaam 25, dañuy jàpp lu juyoog li ñu jàppoon léegi, maanaam li ñu am ci azote barewul wala boog li ñu am ci carbone ëpp na. lim bi su demee noonu nag coppite yi ngay xaar ci tos bi dina yéex, maanaam ferñeent yi bu mel ni azote ni mu koy joxe suuf si ci lu yéex lay doon. wante boobu nag humus bi nga xam ne moo ciy sosoo mooy gën a riche, qualité mooy gën a baax. yéen a ngi fàttaliku ni humus ay xeetu suuf la boo xam ne mi ngi nekk ci diggante suuf ak ban, te li ëpp ci njëriñ liy dundal suuf si ak gàncax gi ca lay nekk. ñi ngi ko doon wax léegi, am na xeetu jaanu suuf ak jalaal yoo xam ni ñoom ñooy tas tos gi ba njëriñ feeñ ci, wante nag ñoom dañuy soxla li ñuy woowee ferñeent boobu di azote. ñoom i tamit am nañu lim goo xam ni limu carbone ci kaw azote boo xam ni moom la ñuy nekk ci condition yu baax, boobu nag mi ngi toll ci 8. bu ko defee war nañu bàyyi xel ni waruñu dépasser équilibre boobu noonu, maanaam diggu doomu googu. su fekkee tos gi ni liggéeyee dafa bare carbone, ferñeent boobu di carbone, loolu nag day tax jalaal yi dañuy jël azote bu ëpp ba far jëlaale azote ba nga xam ne mu ngi ci biir suuf si. bu ko defee azote bi daan ne ci biir suuf si te gàncax gi doon ko jëriñoo day ñàkk. loolu la ñuy woowee ñàkkum azote, tubaab di ko wax fin d'azote, maanaam gàncax gi day xiif soxla ferñeentu azote. loolu mooy yéexalaat nag azote bi di am ci suuf si ba garab gi di ko jëriñoo. ci situation yooyu nag day laaj yow mi nga xam ne yaa ngi yor sa tool am nekk ci jafe-jafe yooyu nga jël azote ci produit yu mel ni engrais wala yeneen xeetu produit yu mel ni mixamine. xeetu tos yi nga xam ne nag ñooy indi situation boobu nga xam ni lim gi C sur N dafay ëpp 25, yaa ngi koy gis ci xeetu tos yoo xam ne day bare bant yu dëgër, wante mu am ñaxum bant yi nii, lu mel ni ñi jël ñaxu ceeb wala yeneen xeetu ñax yi di ko muuri suuf si wala boole ko mu doon fumier.
yaa ngi seetlu nag su gàncax gi xiifee azote xob yi dafay soppiku am couleur boo xam ni dafa mboq jaune màggam yéex doom yi muy joxe du nekk doom yu rafet faf sax rendement bi tuuti. soo bëggee génn ci situation yooyu mën nga indi engrais urée wala produit boobu ñu naan li mixamine dinañ ci delluwaat wala nag nga bàyyi fumier boobu wala tos googu mu tas bu baax jël tempsam ba nga xam ni carbone bi wàcc na jalaal yi soppi nañ ko. xam ngeen ni urée bokk na ci engrais yi nga xam ne ñoo gën a riche ci azote wante nag indi ko ci ay yoon yu bare dina dem ba day sonal suuf si far nag indil gàllankoor ndox mi ndax day indi loolu ñuy woowee pollution au nitrate nga xam ni ndox mi ci boppam lay yàq mën a indi yeneen xeeti feebar. tableau bi mooy joxe limu carbone ci kaw azote ci xeetu tos yi soo seetloo li ni woy urine ñu naan ko saw rapport 1/1 la. soo xoolee lu naan pëndëxu deret wala pëndëxu yax poudre de sang yeeg yooyu poudre d'os rapport bi 3/8 la. lu jëm ci tos gu mel ni fumier xar fumier ganaar ak fumier xar yi fumier nag yi yooyu diggante 5 ak 10 la. légume moom tamit diggante 5 ak 10 fumier ganaar mi ngi ci 10 ñax moo xam dañ ko dagg léegi di ko def fumier moom tamit mi ngi nekk diggante 10 ba 15 yeneen xeetu déchets yi jóge cuisine maanaam ñu añ ba pare jël ceeb yeeg yooyu boo ko def compost yooyu rapport bi day dem 25 yeneen xeetu compost yi nga xam ni fumier la nag moom dina nekk diggante 10 ba 20. ñu ngi leen di fàttali nag ni mixamine mooy produit engrais foliaire boobu ñu leen doon présenté ci yeneen émission moom rapport am mi ngi lay jox azote 4,7%. carbone bi nag mi ngi toll ci 20%. kon mixamine bi nag mi ngi nekk ci tranche bu baax bi eggul 25%. bu ko defee njëriñam dina feeñ torop ci effet anti stress bi su fekkee na nga nekk ci situation yoo xam ne xob bi mi ngi soppeeku nekk jaune te bëggoo ci def urée bu ëpp mën nga jël sunu produit bi. su fekkee garab gi dafa nekk ci xob yoo xam ne rafetul wala rendement bi di wàcc moom tamit mën nga jël produit bi di ko jëfandikoo. limu carbone azote tamit moom tamit laaj na ngeen dem laboratoire ñu defal leen étude bi ngeen mën a xam ci li ngeen toog ci seen suuf nan la bindoo bu ko defee après di nga mën a liggéey ngir am résultat ak rendement bu baax jërë ngeen jëf.